ay vocabulaire ci football. Football team mooy équipe de football. Match mooy game ba tey c'est la même chose quoi. Field mooy terrain. Supporters mooy ay supporter. Supporter mooy benn supporter. Witness a match wala attend a match c'est la même chose quoi, ñooy seetaan match TV mat bi. Take the position mooy jël sa poste. Exemple nga ne Senegalese players took their positions. Nga ne joueur sénégalais jël nañ seen poste, ku nekk fa nga war a taxaw quoi, défenseur bi, milieu bi, goal bi, ku nekk fa nga war a taxaw nga taxaw fa. Toss screen mooy bu arbitre bi lancé pièce bi mu jëm ci kaw ak mu teewaat ko pour xam kan mooy njëkk jël bal bi pour match bi commencer quoi. Well, they say there's nothing on it this year. Circle spot mooy centre bi ñuy xam ne fi lañuy teg bal bi, xam ne waa ji day passe rek match bi commencer. Circle center mooy cercle bu gudd bi xam ne bu dijj bi xam ne moo wër terrain bu ngand bi. The referee mooy arbitre bi. Assistant referee mooy arbitre tous. Fourth official mooy quatrième arbitre bi nga xam ne bu ñuy génne kenn moo yore iblo bi, loolu la ñuy def numéro yi nga xam ne jour bu gisee day xam ne moom la ñuy génne mu ñëw, kooku la ñu tuddee fourth official mooy quatrième arbitre. Play mooy jouer. Score mooy marqué mooy dugal, comme nga ne Sénégal scored 3 goals mooy Sénégal dugal na marqué na 3 bi. Goals mooy bi ay bi. Goalkeeper mooy gardien. Goal mooy bi, keeper nag mooy jàppkat bi. Léegi bu ñu waxee goalkeeper mooy jàppkat bal bi, kon mooy gardien. Goal kick mooy dégagement, gardien bi tegee bal bi dóor mu dem ci kaw ci digg milieu bi. Forward mooy attaquant. Forward mën nga wax an attacker ba tey. Forward. Blow the whistle mooy sifflet. Blow mooy sifflet, whistle mooy mbiib ki blow the whistle moom arbitre bi moo koy féetewoo mooy mbiib daal di sifflet. Midfielder mooy milieu terrain, ki nga xam ne joueur bi nga xam ne ci milieu terrain bi lay taxaw ka foofu mooy postam. Bu ñu waxee left midfielder mooy milieu terrain gauche. Left mooy gauche, right mooy droite. Bu ñu waxee right midfielder mooy milieu terrain droite. Milieu terrain droit quoi. Left back mooy latéral gauche. Right back mooy latéral droite. Center back mooy défenseur central. Center back. Bu ñu waxee tamit substitute players mooy les joueurs remplaçants quoi, joueurs yi nga xam ne après bu premier mi-temps jeexee ba deuxième mi-temps commencé, ba joueurs yi sonné ñoom lañu remplacer ba ñuy toog ci banc yi. Exemple nga ne substitute players are on a bench. Mooy les joueurs remplaçants sont sur le banc quoi, ñi ngi ci banc bi. joueurs yi nga xam ne ñoo remplacer joueurs yi nga xam ne ñoo remplacer joueurs yi ñu ngi ci banc bi. First half mooy premier mi-temps. Second half mooy deuxième mi-temps. Change sides mooy changer ay camp, comme muñ duggee ci deuxième mi-temps bi ñaar équipe bi ku nekk changer temps, comme nga ne teams change sides ñoo échanger ay camp. Equalize mooy égaliser. In a draw mooy match nul, comme nga ne the match ended in a draw. The match ended in a draw. Mais match bi jeexee na ci match nul. Kenn gañewul sa morom. Penalty shootout mooy tir au but mooy série quoi. But mooy dégager nga kàjji bal bi mu dem ca digg wala ci camp adversaire. Cross mooy passe décisif. Center mooy centré. Corner flag mooy drapeau bi nekk ci fi ñuy dóoree corner. mooy corner flag. Corner kick mooy dóor corner ba mooy corner quoi.
throwing ak touchline ñooy touche bi fi nga xam ne bu fi bal bi àggee naan touche la wala ñu 6 mètres quoi ñu jox gële mu dégager. Red card mooy carte rouge, yellow card mooy carte jaune. Away game mooy match boo xam ne da ngay génn sa dëkk dem jouer ji comme Sénégal nekk ci dëkk bi am match moo Côte d'Ivoire mu dem Côte d'Ivoire jouer ko loolu lañ tuddee away game. Home game mooy match boo xam ne sa dëkk nga koy jouer moom lañuy wax rencontre à domicile mooy match boo xam ne sa dëkk nga koy jouer quoi doo génn. Boots mooy crampon yi joueur yi sol. Fixture list mooy calendrier des matchs nga xam ne kii ñooy daje nangam ak nangam ñoo daje comme poule yi quoi. Through ball mooy passe en profondeur mooy profondeur quoi nga passe bal bi nekk nga def ko profondeur. Semi-final mooy demi-finale comme nga ne we go forward to the semi-final ni ngi dem demi-finale wala reach the semi-final mooy agsi nañ ci demi-finale. Final nag mooy final wala nga ne final match mooy match final. Trophy mooy trophée. Medal mooy médaille. World Cup mooy coupe du monde. African Cup mooy coupe d'Afrique.